Rewmi 24 TV. Cheikh Mouhamadoul Bachir Hann maa ngi lay ziare maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Bachir maa ngi lay vidéo historique ville historique en Sine ville boo xam ne ku nekk war nga fi ñëw am loo fi jàngatee Cheikh Bachir gis nga ne ñii am nañ plus de 60 quelques kilomètres yoo xam ne dafa nekk montagne ñu gis ne mënuñ koo bay mënuñ see génn or mënuñ see génn jamaa mënuñ see génn dara mais ñu xool ne mën nañ see def yeneen i xalaat yoo xam ne réew mi dana si gagné population bi gagné si tourisme gagné si mu nekk en activité bu ma génnee dinaa fexe ba xam ñaata junney nit ñooy liggéey fii ak ñaata junney nit ñoo koy visite gis nga ko montagne bi plus de 200 mètres si kaw am na côté boo xam ne 230 mètres si kaw ñun yàlla dimbalewuñu amuñu montagne yi ñun lu gën a neex montagne lañ am mooy suuf su tàlli joor goo xam ne lu ñu neex mën nañ ko see def mais loolu tële nañ ko ba tey ñii bañ xamee ne amuñu loolu ci côté bi luñ def dañu wax ne duñ perte montagne yi nañ ko def ville historique pour Sine créer fi ay hôtel créer fi ay restaurant lii yëpp nekkuñ ne dañoo ñëw fekk ko fi mais lii yëpp ci ndox mi yëpp di wàcc ci montagne yi ak fu muy jaar plus de 60 kilomètres ñoo ko xalaat ci seen xam-xamu bopp def fële ay escalier tabax ko defar ko lépp ñun suuf suñ baax suñu am rek pour ñu bàyyi ko problème lay doon da ngay gis ne bu ñuy ruuj coow la wala ñoo am jiwu coow la bu ñuy bay coow la bu ñu bàyyee ba pare jaay ko coow la bu ñu paree bàyyi suuf si muy nelaw ñi nga xam ne dañoo mën a dawal Jakarta ñu dem ñu mën a dem sareet si luuma yi dem ñu mën a dem noori Dakar dem amuñ ay centre formation académie agricole amuñu ko si àll bi amuñu benn moyen boo xam ne mën nañ koo jëfandikoo pour mën a exploiter seen suuf amuñu tamit lu ñuy wax accompagnement si wàllu matériel amuñu tamit accompagnement si wàllu formation mais boo ñëwee si réew yi nga xam ne daf la ñuy jaral ñuy dugg ay gaal ñëw fi di ko tiitaroo ñëw fi di dagg ay billets yu cher di jënd ay visa yu cher boo ñëwee si réew yi war ngaa jàngataat si sa dund xam ne am réew caaxaan yoru ko am réew toog di xoole yoru ko am réew sàcc yoru ko am réew jaay doole yoru ko am réew da ngay jolog ak borom xam-xam yi am réew da ngay yaatal seet ñu am compétence nga jox leen réew mi ñu liggéey réew mi fii am nañ année yoo xam ne loo fi dégg mu ne tër rek bomb la suuf si yëpp yàqu woon na mais bi nga xamee ne loolu jeex na ñu nekk benn am njiit boo xam ne ku ñaw la ku am xam-xam la mu liggéeyal leen lii tey amul benn doomu Sinois buy juddu di am bénéfice si beneen réew bu ëpp bénéfice bu muy am si réewam loolu caaxaan joxewu ko liggéey moo ko joxe lii fii ñu ñëwuñu fi rek ngir dafa taarlu mais dañ fi ñëw ngir jàngatee fi suñu adduna ngir xam ne adduna bi dara mënu koo jagal lu dul fa nga dëkkee yàlla wërsëgal la fa nga toog fa utiliser sa xam-xam ànd ak sa état bu jub ak sa état bu compétent nga accompagner ko mu accompagner la ñu defar suñu réew yal nañu yàlla may njiit yu mel noonu yal nañu yàlla dimbale taxawuñu mais daal fii Bachir ku fi ñëw te nekk nit te xelu da nga fi jàngatee lu bëri loo xam ne du ay di tiitaru dem naa nangam mais da ngay bàyyiwaat sa xel gis ne ku nekk war na yar njabootam ñu am xam-xam réew mi war nañoo soppi doxalin yar xale yi ñu am xam-xam njiit yi war nañoo soppi doxalin jubi bàyyi kidnappé yi ñu def population bi ñu xam ne population bi ñu ngi ci 21e siècle dafa war ñu yeew dafa war ñu xam salaamaaleykum